Oh, Jamal Noir, quelle détente. Eh Jongoma, Jongoma, baal ma gis la waay. Tur bi naka la? Man Mamita laa tudd. Mamita, sa tur bi neex na de. Man Papita laa tudd. Foo dëkk fii mbaa sorewul? Soriwuma fii côté boutique bee rek laa dëkk. Dinaa fa ñëw seet si la xale bi parce que dama jàpp sa coppati. Xaali mon ami, tey bu ñu julee tàkkusaan ba pare dama bëgg ñu am fu ñu ànd. dafa am benn mission bu ma war a doxi ci sutura te yow rek yaa ma ci doy. Alaaji Suluxu loolu mbaa mission jàmm la ak salaam. Bien sûr Xaali jàmm la ak salaam. dafa am benn xale bu jigéen bu ma war a seeti moo ngi tudd Mamita foofu laa bëgg nga gunge ma tey boori tàkkusaan yooyu. ah waa baax na bu fekkee ni ñeme nga dumbe rek allons-y. waaye bul ma wax waxu dumbe waaye Xaali su ma labatul nu may taqee deuxième femme. En plus, je suis musulman. J'ai droit à 4 femmes, Khali. Waa Alaaji Suluxu sànq ba tey ñoo ngi fëgg kenn ubbiwul. xanaa Mamita dëkkul fii mais bien sûr Xaali fii la ma Mamita waxoon xaaral ma yëndu xool ba xam. bàyyil ma tëb miir bi bàyyil ma tëb xam naa buntu bi moo frappé rek. déedéet ay waay Suluxu. ok Xaali ñëwal la voie est grandement libre. Alaaji Suluxu waa Xaali mi lu muy wañaat kanamam gi nii mel ni ku gis dragon. gestul sa ginnaaw duma ko xool. sëñ ngàcc faal chien méchant dans les maisons. ay waay Suluxu tey rek ñu deewaay lu ma dugg yaa ma ci dugal. mais Xaali doon noppi balaa mu yeew looy def nii. Alaaji Suluxu ki yeew na yow kon li nëbb di xoolal. Xaali bul daw de xaj ku daw lay bañ sooy daw mu lay rey nañ ko fixé rek napp ko. wuy sama ndeyooy Alaaji Suluxu xaj bi matt na sama pooj bi. xaj bi matt na sama pooj bi yow. oh Xaali xaj bi matt na sama ndel bi. le chien a mangé mon ndel. waaye Alaaji Suluxu bàyyi si yuuxu yi yow tamit. xaj bi damm na sama tànk yi je ne sens plus mes testons. tais-toi Xaali, c'est moi qui souffre le plus. xaj bi màtt na sama ndel bi waaye Xaali le chien a mangé mon ndel. il a mangé mon ndel, il m'a tué.